ñu daal di ñëw rek ci laaj bu mujj bi rek di wax ni rek dañuy teunk bu baaxa baax ndax temps bi daf ñu ñett bu baaxa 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 baax dess na benen waxtaan bo xamne rek mu ngi ci suuf waxtaan bobu nga xamne rek mom lañ leen ni defal audio saa yu señ bi paré rek Aziz da kay daal di monter def ko vidéo motax nekatul ay audio nek dugg ci groupe yi lu ci ëpp dañ koy def vidéo aduna bi yépp mën ci jarignu donc ñu ñëw ci benn question bi dess rek dini ne dañuy jukki rek chaque jour dañ ci jukki señ bi del jël temps am dal di fan faaccé yaatal ba ñëpp comprendre lool motax émission ñu ci jël suñu temps bu baaxa baax du ñu ñëw rek taf tafé ko dañuy yaatal nit ñi mën ko comprendre mbokk mi mbokk la mu ñu top lu yag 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 parce que ndaysan mi ngi may rappeler émission bo xamné defoon nañ ko fi yag na ci walum masturbation ak li nga xamné rek mo di utiliser préservatif yi ak yoyu donc mu ne bam ko sétané ba paré dal di ki def ñangat ko xamné bu yaatu la bu yaatu bu yaatu ana nañ la nit di balu di tuub ci yalla di tuubal borom subhanahu wa ta'ala ci recc recc yi nga xamné dal nañu manam ki nga xamné daana masturbe mu def ko muy métier daan ci folu yaga yaga ak jël préservatif lula neex nga def ko ci muy dom yoy nga xamni suba dina la top nan la papa papa neena lu jara baye xel la nak ndax tay du andu ëlëk du andu rër way lu jara sourale la ndax té nak dañuy déta xamuñu kañ la ak fan la ak naka lañuy diké donc voyage la bo xamni lu jara wajal la neena nan la nit di tuubé bala muy gën aduna ci rëcc rëcc nga xamni amna ñenn ci ñun yu tap nañ da ngay bolé di tudde édiqué ak conseil bu la nexé sax sensibiliser ndax ñepp mëna comprendre conseil bi moy nit bu mesuré sari hada ko xam mu tax jala mo xam goor la mo xam jigen la ngir yalla mi créé nit mool ko xam ay organam bi lim ci def fi ne sa tablette bi côté man xawmako de pour ma dugg ci abdoulaye man nako baña xam waye fi ne amna lo xone boko soxla sa sa am fi nga jëm borom bi mo bundi bind nit ne ko yow jigen la la def so xasse passé 14 ans chaque mois diga indisposé ma xam 3 jours 6 jours 9 13 ya xam way farfasu mo am tegal la ci ni la dama def ci ay matière ni ñu dey beut jox la wala meñ son lay sa deun bi señ borom saxal ci ñaari mbir jox lay tank fop leen tegal la ci suuf ñu lay gis nga yi nang ko sam loy wax ba loxop alaxam ju jige ko man la yobu arlo xana xamo amna ñu xane sarmi rek leen daanel barke señ bi assis mi mala ko sarmi rek muni ko ci suuf lu mu yo jox lako kon borom xamna da seng ci alquran la lay wax nak li ay la mo tax muni lam sal leen amna ko xani fi ne fi fam egg walay bo yoron sa auto di dawal ma ko gis ma ko mbare amna ko xam bi yore 4-4 yor wéri wéri ñun ha ya bi rombe ndek bin taxone bu tut benes ndek bu tut bi ndek assis bayima waxuma la de ak nga fa bari ay ay client ma len bay ngeen moytu ko wéram ñu li ngeen gis di faale wu sax gis nga ko manam yalla mo dogal am nit ñoo xam dañoo bëgg saru ar soy def rek japp nga len gis nga ko da ngay xol fecc kat gaay de ci mom ngir lan ni mu def amna ko kema ni fan yele passé ma ngi dugg ci sama tab liko gis dama tut télé ben tab laj ko ni ko bi ngay fecc lu tax nga genné sa yéré biir muni muni duma jëfëndiko xol nga mais xamna ni gaay loolu ni daané deug la ci suba ga ñepp set numéro téléphone gaay yow sétane ñoo
mu lek seen alal yépp té duñ ko man duñ ko jox sax mom nit égna fo borom bi ni la lamel danser la lutax mun la watala su bi kalami haji la xdari banexu ci wax ko am na ko xamni waxtu bu la né papa hé am nga problème mom ka dañu assist rek ni nga buñ ci papanté buñ ci soxolanté dalé nak soxol bi wuñu wuñu nga sédgu yi ndekati gamu sax day maran rek parce que lamel bi da wala wax ju neex la man yalla xamna dansé ci alcorane mën ko wax mu tek ci la yow mu jigen mi yow fexel ba bu loxo gor lal sa sein yi wen yi parce que sa point de faible dafa nek waxtu wuté la ci kaw bu ko yëngalé rek ba moytul manam 90% da nga dégg 20% ngay dess yow kañ nga do may yité sax nga ci mujjé fekk da nga non titrou kat waye da nga fa nekatu gisoo ñi dem ko néra té sama ben xat tudé won ko ku né daro yow na mo gëna wër ko lé dara ko lé dara assis lu muy tikki deug deug ko lé dara ma baddu ko né daro mo xamna ku nekk daro ñaar ñu ñu daronté bo xam nga mëno wofi waye ko lé dara baddu la xum baatu tubab la baatu lum do assis lolu mu do assis baddu lan non waxuma yu jëk yu mujj man waxuma ci yoy man baddu rek la soom ya do nako xam dara waye man dama bëgg jang dama terme bi la bëgg na xam ma ngi lañ ni baddu ma deug la de ko le dara wax nga deug ku ne daro mom c'est logique waaw waaw ku ne daro mom da nga xam ni ñaar ñi dañu def dara mais batu ko le dara la xam wala ko le mo xam na ko le est ce que du lolu laaj nañ ko ñepp ñu ñu ci toor waaw gaay ku ci mëna xam bat bobu nak ñu ko andil ba xam waxuma français la xawma anglais la xawma lan la doon dal ñu xam ko waaw pour mo mëna ko comprendre bu baaxa baax assis nak yow borom xam ko yow na nga ci dugg ci ki set ko deug ko deug ko manam borom bi ni la bul dem ko le dara est ce yepp nga ni am nañu seen ngeen bal man ndaw wacc te muñu rapport parce que tangor wi gënd ci yow di lal rido bu woyof bobu non mën nañ li problème boko yagge def moy teppiku dank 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 ba xey nga melni koko ta fekk demo fen te doko sentir pour yow ayut yu mel non gis nga ni tax yalla tuddu kumul den cien cien ina jahalna najde ni defal na la ñaari togu kay ne lan ko sam bul def gor gorom mu tek ci loxo te leg gaay defu xalé defu ko dara dañ sol sen fiso ci su gatt ak lu kenn xamul pour yow yow lo dara ci wul sax fina ni gor tapo sa ginaaw te jigen daf ko daan wormal parce que ay bagasam borom bi da andi nako ci alcorane dajal lepp ci ay nene ngeen ma moytu li yi nuri la mel waji ko ne daro bi dem daro waji gor yo xane mu bo yak ay serem rek la ci tek njap mu toj barab mom des fa dem ba julli ba joge mukk ñu daal di kabar julli mom doko mësa deg mom da laaj ko gaay dem kat ko le daraay ba xam kenn mësa ñu ñew japp julli mom de yaakaruma ko parce que ay danser ci nek borom bi wax nañ ko bayyi yoy nak moy porte rentrée bu participation mi moy xol yoyu ba diglu yoyu wala xalat yoyu wala laal ko nga don waxambaane waxani mat nga sekk ma seur ma ngi d'entraîner di lek lek yu am vitamine wala sonse di ko def nga xam da ngay gënt gu di sey momoto sa bop nga fop salaxo fasiyeni ginaaw takkunuma dal sama gosse bi mom def nako misa jeuker so te degul yak sa gosse bak na nga egg ginaaw ray ku gor ki lol la fay nekk gis nga lolou ngay def nonu waxuma la yu garaw yi ci nekk mais avant tout bo demé ci walu médecin dañ lay wax ni gañu gañu ñu ko tuba tuti sax di nek ci kanam da nga opta ñu la no la da nga am wax na ko wat ma mu ngi rich infection infection xam nga lox dafa micro wa señ bi bu xasse ñak yow jigen nga du ko sa kanam wala mu ñak yow goor nga teyeko di mo sa ki day dag say ner sididi té bo laj né ñi masturbé wu ñëpp am nañ problème ñun dañ leen di fajj tous nit day ñëw fi ni la dama am problème ci sama sidi sangam jigen ñëw la dama am infection sama kanam day xessam ci biir boko raxasse di bëgg dem laxira fek da nga gañu am na dag dag yu naw yu nekk man na nek effet su man na nek microbe man na non leneen baxut
kon walu medicine kessé rek nguul lolu té kuko ci sallo ku nek da ngay egg mama bo xane bo dé goor xam nga goor seen fam yifé ressouf comme élastique soore nek en fonction day gonflé wu nan direct mu mel nam wara mel mom man lim wara man su mu soone ba ci élastique bi yolom comme geñu toy gu dag loxo borom du ci yok do selu nga lol waaw geñu toy gu dag wa da koy xacc rek fo fek borom ñe di wogante rek waaw non lay mel nak ci mom mom nga xani waxtu wo deme amé combat bis bo dem ban teugal combat di nga nan reen yu ne di wo sel bu ne assiste don bo aren mom do fi ay parce que sa geñu gi da nak ñor gi motax manam yu rasulullah waxon waj al tasawu jan makan al khurbi tela la marié bala ngay dugg ci gambo ligay basat da ci alle bi nga réservé ko fenn fo xam dina amal jari sonay so golof dafa dan wax ni lo xumul regay am xefum dula gañ ñu bëggon bo xasse xam regay bi lekkal gis nga fofu ñaari mbir nga fi ben mi ngi ci parents yi sonay sam magum jëmula 15 16 17 18 ben way bëkk nga ne ko dama may da ngay jang té mom mënta tok fokk muy gisante way téléphone té mom kuko togn parents yé ko togn yonent bi néna yalla néna nit bu baté sey bu soxla yow da nga xamni ak bi nga am yow parents bi ba soxla ko sa dom fam akam soxla ko bu ko lay tala yo jang mi yalla dafa xon ni sey len waye sunu lu doon won ci jangi len legui la jamono yaq ñu ni li goor man jigen la ko man d'accord nañu lolu jigen ñangi gouverner ñu ngi nek ay president ñu ngi do ay député man na ne d'accord mais dañu bëggon na sey bo le ko ak lolu parce que mënu ko ñak dañ xam nga jigen buñ koy bindu goor tax na le ken bindu ko ndax porte lampe yi ba cc to gaay ci biro yi mu dem ne ci dajji ba ngon jot mu ñibi dedet bagage yoy mu yor da na am goor guñ ko ne yow mi yakuma kon bu ci égué da ko war di génné kon ku sa dom tollu ci yene dimbali ko bala mo master bié wala mu dugg ci yenen té bari nak choc ak accident yo xamné parents yi ñoko créé parce que ki la ci tollu ngén ko dox du fi am té mu sentir li tax yalla bind fi ba nga am fukkat ak ñent do yi sentir dara do gënt sa xel sa nek nga xey xey te dugg di jik bag ni paccet ni wëy sama né lan la mun yaay dama gis dérèt premier jour nga xam da ngay ti sax do xam lan la yalla moy xamné amna benen porte bo dugg légui am lu war ci yow boy sey rek dugg ci ndiaxum gorto bay ak mu gënt am rapport musu ko def amna lu mu commencé sentir bu ko kenn di rien ke rombé mu daanu leer su bo di ne di dimbali waye dañu dimbalenté wu ci côté bobu té télé sey waxon na la dama la waxon juroomi point nang ko japp tay nit du ko def mukk soxnaay sey reccu ko xam nga nak ban la télé sey bu féké kiñ la may baxna kenn du ko def reccu ko mo xam goor gu télé tak tabar jabar la mo xam jigen ju télé sey la su xasse passé 15 ans dañ ko maye soñu kum bëgg dana ko jural téra am ko yoni bu ci kum yoni bu ci yalla andé dana ko jural fa du ko def bu ko ré parce que yuut am nako dana ko jural ay param nopi ci samu gureegi fi la dossier yaay fir ci bu jëk la waxuma légui nak su la xasse may na ay alhamdullilah na ay sa amna borom ko lay wax parce que légui yang ci dara bayina sa borom ko bo gudé al du wax ko andal señ bi la andal jeexna lolou da ci don jur soxna isatu gis nga téla fay bor boko amé soy am dama fay tél ko fay dalay mussal ci gatch ndax soko deful ba amato ko ba nga ñak da jek waji gatch lay tek 3 téla sul sepp niw des ko def reccu ko bu yag ri yaq kon sul ko tagen wax sante jubo lolou la dan wax téla dug niw goor moy xaraf kenn du ko def mukk ba reccu ko deggo téla tup bakkar bakkar def nako legi ci ngon ma yow bun xaar suba de bun ñibé suñu kër na tok ni yalla dama joom sonay sa tok ni yalla dama joom nu waxtan jubo tuba suñu borom parce que yalla balna waye ni dajju dajja rafari wo suñu borom bo legi nga nan mara manan soxna ci suñu borom ñi lañ me fonto lu yalla muju moy wër la beccum dara kam aduna di lamam 5 yi nang ko japp ko téla def do ko reccu téla tup bakkar téla surup new téla jong ma nga jaar ci dig ba da ko suturalon waye nonu tut nak wa nonu tut nak deng ko téla sey téla fay bor ken du ko def reccu ko ndax lu ci nek da am lum lay jural euleuk point bobu gis nga master bi yow dafa aram borom bi mo wax ni kep kuy seyé loxo assist légui nak wessu nan ko amna ay créateur yu ne ci ginaaw
bu jeuk ngeen bal ma sama mbokk yow be ñoko lan yett bu ñi dem xaxar xaxar xana mu so fekk geew yoy bo lañ ko mëno dañ ko yobale nek ci geew ba mom soxna su nga xane mo xaxar kat bi ta doon tank bi yor keuf ko xane ku melni ku goor la ta ab bant la yett di ci wax lamuy wax e nga bant bobé bo démé ci ñaari sammu yi dañ koy am amna luñ wax dakh dakh xam nga dakh assis xana war ko xam xamna dakh diglu bu ko xamul tay ma xam duppal akon baxna kon jubonu gën ka dol boko day diw ci bant wa diko xox day muju ri taxari tax ba du gañ ni def wuñ yi ëcc dañ ko lan yor ñi fu xey de rabo isir ma wax la ci ben secret mayna ko ci gën ni bo dagge lol di am rapport ta mo am dom yow mi sey boko lay diw sakaram di an lenga ëmb ba pare gis nga sel yi ngay jënd pharmacie ak massaam ma dem ba joru ko nak naka ci gëna gaw ma ngi dañu ko utiliser day yombal waxtray bi fi nga bëgga dem fep te bagage nga ne égalé ndax lu baxoon la da daan dindi dok dok ci nit dañ ko lant ñi dañ ko tudé mbani ñi wax niw ak dakh ño bokk ay ki nak nak nga def ko ay kol kol yu naw ñaar yi daan yor get nak ñokoy am xuma xam nga lolum def wa ak nga buñu mësa togg la ko so xamna señ dam geñ ñom bëgg la xani ñom nañ ko xam ba nat ba ci bonap dañ ko lan tek ci ko jamono neexon na bu jëk nak lek wala la so jaron na lu ne waye legi ci mom lu lañ ci def ay pérem ba ñeeng ak ba nga xanté ni manam day ray ray yi nga xani moy jariñ nit waye bu jëk da nga lan lek la wir ndax diw tir ga wala diw ñor ga wala nangam acca bala gaay xif defane fofu mo taxaju hein dega lolu yoy ñaar boko utiliser yow soxna ci man na gaaw ci ëmbël nit ki sey la wax te bëgg lool baxuna ci mom bant bobé da nañ ko yubbu ci geewu bi bant bo am nañ ko daal utiliser seen bok parce que lu leen dag ndax dañ ko lan defat bamu tax lool mag ñe ko lan def bu jëk waye dafa aram parce que dafa melni goor ci yow sey wo loxo mais sey nga leneen lo xamne wutuna goor boko le giwini dama ci bi recession yi nga xol leen abra ko lañ yor wutal ko ay bop melni am jaan ñaari jigen ni kay yorum chatlé kay yor chatlé xam nga lolou ma sama babakuma la waye suñu borom lay jox bakkar ku ñaaro pour ñom garawut dama jox ak ben soxna moy la question bi mo ci rew mu sori ta sedd duma tuddu rew ma rew mu sedd la man ma señ man soxla wuma jëkkat wala assis ah soxna ak diri ak batal man amna sama jumtu kay suma soxla sa bop xamna ni may tuddu da tuddu lolou man koy ñaan mu bayiko mok moy yalla ñoyam loolu ndax yene bi nga am da nga séti wut nit ñay ni yow waye am nga jumtu kay bu wut nit ci yow moy rakol bobu wala teew bobu nga xamni sanu kawse la bu noy comme nañ koy gonf leen ndox wala ngelaw la waye mom lañ yor ñom ba tax ñi ñom duñ and ak goor señ borom di leen poser question assis atatu na rijala sahawata min duni nisa yalla nga lacc mo assis man yalla lima kéré jox la nga yor ko li la soxna nga utiliser ko sonay sa man sa borom lima kéré jox ni le bëgg nga utiliser nga ne yalla utiliser wu mo bi takku na le yow jigen dal faso yene nek ak goor jigen ni yow nga nek parce que jumtu ka yoy nga yor yow goor faso ne nek ak jigen lol nga yor parce que yow lol nga yor señ borom ni yeen ñaar ñepp dal len lak dal ni wax nun ni ku dekk ak ku mel non nga tok jogante ak mom ay tank rek aram man givine bi moy homosexuel bi ki ma serbie bu yagge day dug ci domaine bop parce que tay su ko demé ba yag amul jigen man na séti goor gis nga ko non kon ma serbie parce que dou nga ko nak di daanu rek ma waxon na fi ni yalla mo wax ni ku seen loxo ba ndox mi genn pour yow ndox mi nam dang ko genn sanek mu jeex dedet ndox momu dafa fort dafa mu nek bo demé ci soro tarikh wa sama'i wa tarikh ma rek ma tarikh waké anaj mul sahib in kullu nafsin lama alayha hafiz waké muni metsi nak ñew nak fal yansuril insan borom bi neena assis xolal nit bima koy créé fi ma jaar ngani yalla fo jaar muni mimma khuliq nima ko bindé khuliq bind nako mom nit min ma intil ben façon ndox buñu wax ma niw ndox bobu bu départ di ñew
min ma en dafex day mbeuk ni lay def xam nga asini nga def ni ap tank def ni ap tank wala fas wi daw manam non la ndox mo di départ e yaxruju dafay genn min baye sulbi li ngeen tuddé welt la yax gu nu toti waaw fofu mu accroché wu non amna ben yax gu fa nek bu fa égué dafa sétlé ko ñaari ciir pour bi jëm ci sidit gi top tank droite bi jëm ci tank gauche am pax mu ne ci souf man ni ñala bindé dom adama mam xar xara bobu genn budé jigen ngén balma xar xara bobu mo ko né bayga fofu ci dëkk ba yo yaxru ju da fay genn min bayé sul bi ci ñaari salin sidit nek ci ndigli watara hip ak li jigen li gor yox ci suxam ma tabal ko fofu yalla ni bu len foyé ndox mom dé même bo amé soxna teud ak mom mu genn ta mo ci dom yalla néna récupéré nako yobbu ko ëlëk bo faatu ëlëk bañu ëlëk nga wara tabbi aljana te sa yiwu matu dom yo dinen di dékkal dinen bind nu genn nek dom yu lew dom yu bax soxna sen dara mama soxna sen mama ma ki man ki da nuro man sax wa ci fuma ko juré mo jox la da bis bisan papa jogé tukki wala nangam ba nga xamni excepté yow ndax do ko faté mu la bobé bobu liñ mandi won fi ma tok la xaar nga ray bop mu nek sewet keneen ñew malaka mi ñew ni ñuk akum ñaaway mu la mo len nga yalla teungé ngeen balma def ko ko gabon def ko ko grand caisse ngay xan dom ji ni ñoket ni sama yaay kenn duko tuddu dom yoy dañuy ram mu ci alcorane dañuy ram mok dom yi dé té mesurunu té defunu bakkar té lew mais nak c'est sans contre dame domi ñogu mom ñogu na ba nga xani mom daari mon tegeeri don ñibisi yaal ben ko da farfa ben gafinam man ke gis na fi ku ombu nga laaj ko gilo mom ni monsieur diop num tuddu mon ni monsieur diop da laaj xam xamu ci ki na ngeen dajje tay da ngeen dajje xana sax du nga gorgolu ba xam bok na abdou assis la tuddu ba monsieur diop monsieur ndjari la way duñ la xam sax legi affaire dafa yomb da warul yombo soxlay sax xolal yalla nim la def bin la nga jek lepp muniko fang ñu nan ak rafet ba di bakkan ba te ba muy li jeddi ban la bi mom garder ko ci suuf boy tok tok ci bo joge kep ko fo jëm ko nga ne ko wett ci mbedd ba yow mu gëna yomb lepp yalla bëggul woon lool kep ko am dom jo xam da nga ko amé ci tiaxaan kep ko master bi kep ko popel bi préservatif bi dem ba yagalo ci ko sanni ko gennu ci de toubil mom lo lay laaj so toubul dom yoy ñu may xar ëlëk té do duggu aljana mukk ta réglé wu sen compte parce que ñepp ku yalla bind ci kaw suuf aziz ayahsabul insan an yatruka shuda suñu borom ni dédét demul non ko gis ma bind ko ko né amna ci mom soxla ëlëk gis nga ni am day ak bay yalla laaj la benen nguur ci ñu am nday té amul bay baxul ku ñu day tok yalla ni ko togal mu tok ana sa papa muy xiram xiram ci mbolom kuma wara jur fi way ci gaay yalla xamna dama set borom lel ci ba yo yaay sam pap manam man fu ma lay jure bo dekké no nan buñ démé yomal xiyam ci taxaway bu yag ba banday ni dom jurumula papa diko wax ku nekké daw sam borom ñoño tax ñuy wax yow di nga xamni door nga penalty mais xamu fu muccu penalty ba moy ñew ni lam yow yaama jur ci ko le daraba ci barba ci nangam ba jox la profil leer su boba nak yow ñom ñi nga xamni xam nga dañu wax ni amna ci ñoo xam duñ dugg aljana la xaf lañu jëm leneen fa teedug yow ya koy gaddu yow parent bi te bis ak yow bo xamanteni ku ci bu ci mucc nga ku ci am problème nga problème kon nañ bayyi fami nañ bayyi fami bis ak ñuy xaar de waaji ak lamagne mu neex wi waxul deug de du régler ëlëk ci way rek na la régler soxna sax lamagne rew bi ñu neex bi day wax rek nañ ko tek ci deug ku togn yalla demal ko tuup balañu fa ek leg nak lolou moy defi nek mu res nan lay def yalla mom yermane dafa wax ci alcorane ni la taqdatu min rahmatillah sonay sa bul moy yalla mukk ba jappal yalla dula bal la taqdatu min rahmatillah asis bul bokale ba tax yalla dula bal meme bi gay wax xam nga wax ni da jegal ba def bokale mais ban bokale lay wax sayna omar jamuna khiram jiñ ko yalla mo nek deuxième khalifa rasulullah ak ñu bari ci sa bay ko bu ko ñu lol manam ki taxaw ni man ma yalla koku lañuy wax
sa yeesi moy sama yalla man xamna ni yow do yalla yow xam nga ni do yalla man dama daan al rek ñun ma da nga bokalé dedet yow lañuy bañ nga fëgg sa dënd ni mana ko ko def yalla déclarer la guerre ana waaw sona sa ay sa ay bu lu yalla di jinné xam nañu xam na yow rek mané ko manam xalé bi kum daye rek door lako boy dal bu lu yalla di jinné baat bobu duma ci am bakkar parce do yalla dama luma yim makoy wax ci yow toppal fe man may sa yalla dañuy ko xama yow rek manam jabar jeuker jabar la jabar ji ni jeuker ji comme nogut nogo ci côté may sa yalla yon wax nga def ko mais lolu seen affaire amuru bir la bu ko yubu fofu bokale benen bir la bo xar kiko wax da koy gem firawna bu ko wax da ko gem ndam ros gem ko kenen gem ko yalla alak len kon teddewul non lima gem yalla neena ku tup sukku ci sama kanam ta wax deug ma bal donte am nga ci dom suñu borom ko wax de yalla neena la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru sunuba jami'a mbolem bakkar yeb da koy balé yaghfiru sunuba jami'a la wax bolé sen kon ku am bakkar lu mu reere del sen yalla ma nga lay tubal de jeglu mu jeex taga jamu yalla nak tafasir ci sax ban ca delu da nga am borom keur da nga djum demal nga tubal yalla tubal sa borom ga abdou aziz da nga am djaba sengewu mayne la nga takat mais dañ la ne bul ci borox dolu ko ci bokku da nga djum demal nga tubal yalla tubi nan nan koy defé parce amna ñu xamul nan la xana bi ci gëna gaaw moy bayina nga non def waytrukal mahsiyata fi saatiha bo ci astaghfirullahu lak joxe wo ci sarax yalla neena bayil moy gi ci saasi lolou moy tub waaw mu tek ci rek bu mu bëgge mu gaaw ñu la jëla taxi Dakar jëla sa astaghfirullah waxna ko fi fani passé ma nga ci contane bu baax ci suñu ami ñima wo fi ni def nañ ko ci aduna bi kenn xamul lu mu toll garage ni ko media 1947 ma waxon ni simine bi passé ñett fañ ne ko ñepp def suñu nopi dem salatu alarabi ñi ko def xamul lu mu toll woor na ma ne bu saxé ci lolou aduna bi yalla dako defal han kon ma ko len kay waxat 1947 fois nga japp ba sel tok ben place wala to bana tok su toko sa fotoy monoko yaangi ci car bi dem digey djel ko te bu wax astaghfirullah waxon nako bu wax lenen tudal astaghfirullah 1947 fois mu jeex fasal sa xol bu wax ma ngi tup sama sangara sa yalla xam nga banako ma ngi tup sama ndialo nga yalla xam nga banako ma ngi tup la waxon assis lol nak benen sarta nga ci bu fekkene nga amel aqbu na la bal wax buma la wax nak lima la def walay sa ñoom te dama solo and sama xarit bi set ci buma tud de mot man na no attend rew rek fam dama lay jéglu ngir yalla buma wax nak lan la nga xana di yow man no so duguma ci yoy nam na bakkar waxan koko wax ni dula bal han alaji baye musaxum bax yalla yalla do leeram dama tud rek sa jabar ji señ may jéglu ci sa fitan de je deug la de sa yalla fi ba pout fum la dabe mo ta bul wax am da ci man dama ñew dal ndax gis na ni djublu wu ma tan ma ñew li djeg ngir jëmi sun borom mais na wax deug nak ba bu ma gis yow ci lomay ci soné ma dem fété djeg yalla yalla xamna da ngay tuubal yalla ta bayyi li ngay def astaghfirullah man nako salatu ala nabi man nako la ilaha illallah muhammadur rasulullah gis nga 12000 bi ma waxon ci basmala jot sa bop na kuko def yalla bal la bo waxe deug a condition la wax nak wax deug dama ko ci bolé waxuma nak assis bal ma ba nopi su ak jam fa nga fekk ma fekkat ma fa do fonto yalla suma amana suma kafara suma amana suma kafara asdaru kufran la alquran wax dama bëgg bayyi chaxan leg takna soxna da bëgg bayyi sa chaxan leg amna borom keur kon la won kontu ma fasiyene yalla yalla tek sirat mustaqim suñu borom dalay bal inshallah waye fassiyene ni may tup ci jakka ji fajar def sama hadaratu juma bu nak baxey tej kasi lol mom lol bo ci mo ci bok kon ku tup yalla bal ko nekuna tup ni jël 1947 fois nako tegalé ñett fan djublu ci suñ borom amna buñuy wax sayyidul istighfar dama mokal ko allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani asis mo ci gëna gaaw ben yonam 1000 fois la ci astaghfirullah rasulullah wax ne ko wax ñett yon yalla jéggal ma jang ko ndax gaay allahumma anta rabbi ni koy bind la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka
wana alayya ahdaka wa wahdaka mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abuhu lakka min madika alayya wa abuhu bi sanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ñaan gi 3 fois suñu borom raxas la soko saxo nak ken mo fla dox gisoo ko kon ben nga non bu gaaw la ilaha illa allah muhammadur rasulullah borom bi wax ko wax ben yon te gem ko ma jegal la mom lañu duggé ci l'islam nga tok ben place jang ko 166 fois lo ci djumlu toubal yalla sama borom da nga djul timis ma nga djul ligé ya xam tok sa ci djumlu fenko muro sama fa bu wax ak ken yow bu nefek ngay wir rek bu wax waji ngay wir de compte da ngay am compte bo régler sécurité sa borom nga nap ni sécurité yalla ma ngi lay toubal nangam nangam ya xam fessu toubi bari na bokku na ci toubi djel sa alal set ku niou dole nga ne suñu borom bakkar ma def mun ma jang alcorane o mo secret ismaïl hasan waye mbub mi mako mom te mom la gëna fonk sama yéré nako jox assist ngir jëmmi yalla te yalla bal dem timis ba fek assist señ bi xolé mo ya say ci mom jëlal alu dang ko jox mako man ko ngir yalla rek buma la léral lutax sak ñaar ak say ngërem yoy mom ben affaire dama wut sama nangam ci ciép fek ñu niw doole ma bëgg tuubal yalla tawuma lu may wax nako yobbu ni suñu borom dama bëgg jot sama bop motax sa jamm diko dundal djublu ma ci lul sakku sa ñeegal annasu hiyalullah jamm ñepp manam ni ñepp njabotu suñu borom lañu ku leen téral yalla téral leen señ bi dam na ben prisonnier bo xayante ni da lepp borom jambur mën ta fay ñu japp ko da nga bëgg tuup dama fay ko xéedi bari na mëno bobu woral ñetti fan yalla bal la ak yu ni démé kon xéeti tuubi bo ci japp ngir jëm suñu borom après dal fexel ba yow li ngay wax ni yalla dang ko ba waxok assis waxok asan kan waxok sona isa yalla nga ni dama bëgg baye nangam fi doone degg na la jëfël bako ta dem rafetal ndort nak sa bok waye nek fina sawara la jëma fuma koy waxe jek baye man fuma koy wax yow sax bo leetu sa bok sax ci affaire yi fax ben ma non ya xiru sunu ba jamila yalla wax ku tuup yalla jappal ni yalla dalay bal en tout cas inshallah yalla yalla def jam amin def sutura jéggalnu jéggal leen nangulnu ta nangul leen yokunu ta yokul leen musalnu ta musal leen ñun ñepp suñu procès ñu aboutir bi jaahi sayyidina wa mawlana muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inshallah inshallah